tey ahadis yu wér di sa défendre la ñuy wax ak a def ak ni ñuy yare jullit ñi pour lan pour ñu xam ne problème diggante salafi ak suufiya du problème mu kéefar ak jullit de problème mu ñàkk a bokk ay déggin ak i gisin la bu fekkee tasawuf ba bu jaar ca yoonu tasawuf yu mag ñoo ñii doon jaar la te charte yi ca war a ànd ca waaye nag il faut ci ay charte ولنعلم دائما أن الناس وهم على مستويات مختلفة في التقوى وفي العلم وفي الصلاح وهم دائما بشر. kon boog ñu noddu suñu noddee ñu wax ak suñu borom yàlla tuubal ko te jéggalu ko te daal di julli suñu jullee pare ñu àggale waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nekkoon di leeral wuute gu mën a am diggante ay mbooloo wala ay ngir wuute gu rëy gi am diggante salafiya ak suufiya ci mbirum tasawuf laa bëggoon mu leer ci boppi nit ñi ne kenn ku ne ci ñaari mbooloo yi dafa am lu mu wax dogu ca te ne lii mooy dëgg ka ca des it weddi loola daal di wax leneen ne lii mooy dëgg bu amoon ci kaw tooñante bañ cee am warmaalante am ci kon du wàññi dara ndaxte loolu fi leen ko fekk te du fi jóge wuute ñaar bu ñu wuute tey ñaari jullit dañuy toog waxtaan li ñuy wuute benn aaya alquran ñëw na ci directement am dilala qat'iyya wala xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci boo xam ne wér na sabata subutan qat'iyyan te itam la muy leeral la muy tegtal itam tegtal la ko bi dilalatin qat'iyya foofu wuute mënta am ndax kon nas bi aaya wala xadiis bi dafa leer goo xam ne mënta jëmtalu leneen kon ka wuuteeg nas ba rek moo nekkul ci dëgg yàlla na sama maam yàlla na sama sëriñ yàlla ko bañ a doon nas bee féete kaw ñëpp yàlla féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu jubbanti ko ci exemple yi ma joxe kon nag wax yàlla it moo féete kaw yonent yeeg awliyaaw yeeg borom xam-xam yeeg sëriñ seeg taalibe yeeg ñëpp bu fekkee ne bi nag ñoom ñaar ñuy wuute dañoo wuute ci am masala kii andi ab nas na man fii laa ko teg ñu xool ko nas bi xëy na wér na waaye nag mën naa jëmtalu lii mu wax mën naa jëmtalu leneen kee ñëw weddi ko moom it indi ab nas bi wér na waaye mën naa jëmtalu lii mën naa jëmtalu leneen yooyu xeetu wuute baalante ji te bañ cee xeex bañ cee xuloo laa jàpp ne moo gën yenn saa yi ñaari nas dañuy ñëw am taarud bii wax lii bii wax leneen joxe naa ci ay amsila ba tey ci kuy rot di julli ci rot di sujjóot da nga jiital say wóom am da ngay jiital say loxo benn bu ci ne xadis ñëw na ci yenn saa yi amul nas mafhum rek lay am kenn ci ñaari côté yi amul nas ni ki bi nga taxawee di julli tari Faatiha ak saar jamono yi mu koy tari moom dafa am ay ahadis yu wax ne tegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan teg ñaari loxo bi tedd yee ca kaw dënnam ba danaa fab ndeyjoor ba teg ko ca kaw càmmoñ ba boo leen teg ca kaw dënn ba ci jamono muy tari Faatiha ak saar waaye bi mu rukkoowee ba siggi war a demaat nag ci sujjóot foofu taxawaay boobu ndax day tegaat loxo yi am da koy sëmbërtal foofu kenn amu ci nas moo tax xataa salafi yu ni seen bopp dañ cee wuute ñii nee nañu da ngay tegaat loxo yi ñii ne da ngay sëmbërtal loxo yi ñooñ loolu ma misaalum wuute goo xam ne kenn amul nas ñu bañ cee xasante bañ cee tamante ndëmb bañ cee xuloo nu d'accord si ma jàpp li ma doy nga jàpp li la doy te ñun ñëpp nu respecté li yàlla wax akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam te ànd bu rafet waaye xasta beeg xuloo beeg tam gi ndëmm moo ci mën a ñàkk rawat na bu fekkee ni bi nag yow ki ngay xas ak di ko xeeb moo doon sonn ba sa maam mokkal fatiha mokkal alquran bindub kaamil sa baa ñëw jaar fa nga ñëw jaar fa foofu moom la war jullit bu ne la ko war ci kooku mooy jox ko respect bu fekkee ne bii da laa wóor ne moom
dafa jàdd fii alquran ak sunna kenn du ne ab jullit toppal ku jàdd alquran ak sunna koo xam ne kii sa sëriñ ba sa papa dafa jàdd laaye alquran wala hadith yonent bi bu wér sallallahu alayhi wa sallam amul taawil waroo topp sa sëriñ waroo topp sa baay waroo topp sa maam te booba jamono da ngaa war a topp nas bi loolu mooy ak njullit leneen loo def mu ak kéefër waaye nag nga war maal ki la doon jàngal fatiha ji war maal ki nga xam ne moo taxoon ba nga mokkal ba nga xam sax ba li arab joo mën a waxee comme naar ba mu di la jàngal loolu dong laa bëgg a wax te nag accès gu ma ci li ma tiital damaa tàmbale woon waxtaanu ci dafa am lu ma tiital ci biir réew mi maa ngi leen di xam ne loolu àgg gu ma ci fii dama fay jaar donc pour wane benn mulaaxada wala benn observation bu ma am ci ñenn nekk yennati kuréel ci jullit ñi bëggoon ñu xoolaat rek mu ngoog waaye li ma tiital dëgg-dëgg moom ñëwagul lii dal sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci asra badr te mooy mu xalaat loo ca ñaar ñi ëpp xam-xam ci ay saxaabaam mooy sayiduna abubakar sayiduna omar ñu diisoo ci yonent bi jël la mu jàpp ne moo gën yàlla ñu yedd ko ca won ko ne ko lii waroo ko woon a def man damaa gëm ni sama borom yàlla nun lay waxal njiit yi ñëw gannaaw sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko tàmbalee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fa adduna tukkee ñooñu lay waxal njiit yooya ñu xam ne mën nañoo juum moo xam njiiti adduna moo xam njiiti diine moo xam ngoog mën nañoo juum nu ñuy xamee ku juum ak ku juumut wala fi ne xel bu dee jaay bu doon jaay lamb maanaam ku ne sam xel doy na la wante am na mbir yoo xam ne moom mën nañ cee xamee ne kii moo juum mbir yooyu mooy yoo xam ne bii yàlla dane jeex na bu yàlla ne nangam ku wuteeg moom Sénégal yëpp bu doon 14 millions sénégalais bu ñu àndoon ci menn masala te fekk masala ma benn aaya wala benn xadis bu wér da ko opposé kon waxuñu dëgg xadis bay wax dëgg loolu moo amul werante waaye dafa ay masala yoo xam ne nag du demee noonu ay déggin yu wuute lay doon moo tax moo doon jox exemple ci ne am na ci ay masala yoo xam ne du question juum ak ñàkk a juum waaye question dégg yu wuute ak jàpp-jàpp yu wuute lay doon bu ko defee nag xew-xew boobu dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mën cee xamee ne nit ñi nit rek lañu nit du ëpp nit benn mbokk daf ma doon wax naa ko ñaanal ci nangam mu ne ma yaakaar naa boo ñaanee yàlla dana ko nangu mu koy néewul yaakaar naa sax dana xam naa ne boo ñaanee yàlla dana ko nangu ma ne ko koo xam ne kii lu mu ñaan yàlla nangu ko moom loolu moom am na ma ne ko nit dana rëy ba ëpp nita mu ne ma déedéet ma ne ko nit dana tuuti ba yées nita mu ne ma déedéet ma ne ko maa yoo kon ñaar nit lekk na tee ngaa ñaan ma ñaan rek waaye nit teewul nit am na ay degré nit koo xam ne kii dañ koy wax yu basharun yuuxa ilayhi nit ku mal jibril di wàcce ci kaw asamaan yor wax yàlla subhanahu wa taala wàcce ko ci moom te kooka kenn rek la mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku ñuy wax yu ci moom xam ngeen ne ak bashari yaa ma ko niteem tollawul nuróowul ak nit koo xam ne kii kenn du ko wax yu waaye nag jàng na bu baax am na xam-xam am na ragal yàlla fu mu toll xol ba yàllaa ca ne lu muy yëngu ma ngi koy peese ci alquran ak sunna lu mu def yàlla tax lu mu bàyyi yàlla tax fu mu toll ma ngay déeyoo ak borom yàlla subhanahu wa taala xol bi taq ci yàlla kooku ak niteem yées na matul mukk nit ak ku ñuy wax yu waaye nag ba tey kooku moo féete kaw nit ak koo xam ne jàng na xam-xam dégg na arab mën na ko làkk xam ne adab mën naa way waaye nag xol ba adduna la feesal jël te mbiri adduna ko gën a itteel mbiri diineem dina julli juróom waaye bu doon julli boo sàgganee julli gi bu dee juróom-ñaari minute ñeent ña xel ma da koo jaxasoo da koo tasaaro da koo taxawaalu ci biir adduna lim ci teewlu si julli gi lépp boo sàgganee bu dee juróom-ñaari minute ñettee la teewlu boo dajalee la mu teewlu ñeent fii mu ngoog loolu xam nga ne nitu ñetteel koo kii bokkut ak ku ñaaral ki te kenn ku nekk nit la te ku ñetteel koo kii itam ba tey xëy na mooy féete kaw ki nga xam ne moom jàngut mbaa tuuti la jàng buy tari fatiha ci julli xamul lu muy tekki buy tari saar xamul lu muy tekki buy wax subhaana rabbiyal azim buy wax subhaana rabbiyal ala buy taaya xamul lu muy tekki moom du jéem a teewlu xanaa day kooku sujjóot rek ba tey kooku kat nit la tab jullit la
waaye xam nga ni ñeenti xeeti nit a ngoog yoo xam ne seenu nite yemuli martaba kon ak nite dafa am ay martaba waaye nag martaba yooyu wuute gu ñu wuute du may kenn ci ñoom mu wuuteeg li yàlla wax ak li Seydina Muhammad andi sallallahu alayhi wa sallam lu martaba nit rëy munta fexe munta muusa ko muccet ba opposé benn hadis bu wér bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la ak laay alquran ay waxam di tege ci fenn wala ñu war ko considérer kon boog nit ñi lu ñu wuute borom xam-xam yi nite gi boog nite gi lu mu wuute jëme ci gën a jege yàlla gën a bëri xam-xam ak gën a yéeg gën a yaa loolu kat du tax ñu am ahaliya ci wuuteeg li yàlla wax wala wuuteeg li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ndaxte nanu wóor nun ñëpp ni yoonu dem aljanna wenn rek la mooy topp ndigalal yàlla yoonu dem naari jahannama wenn rek la mooy jàdd ndigalal yàlla bu nu yàlla yërëmut yàlla nu yàlla yërëm te jéggal aha kon boog su fekkee ne bi sunu génération yu mujj yi nga xam ne dañoo dajeeg téere xadis yi ñu gën a neex a àgg gën a yomb a jàng sunu mag ñu baax ñi yal nañ leen yàlla fayal am na ci ñoom ñoo xam ne dañ daan tari Buxaari yi ba ñu nekk ca daara ja ngir seenu njàmbaar waaye mën naa am ku ci amoon Buxaari yi day da nga ko bind ak sa loxo wala nga àbb ko boo jógee Maroc bala moo agsi tubaab bi dana ko téye wala mu nga téere jafe lool yow nag nga ñëw ci jamono boo xam ne bii internet daa xew bibliothèque électronique xew nga mën a yor disque dur bu ndaw boo xam ne xaj na ci sa teng te ñaari teera la ñaari trillion bayt moom la nga xam ne la ci xaj ci ay téere ëpp na fukki junni ëpp ñaar fukki junniy téere ci ab disque dur bu ndaw boo téye sa loxo mu wóor la ne li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam lépp ngi fii sa loxo ah nga mën ak ya koy firi nga mën koo gëstuloo ab ordinateur mën ko ca laaj yu bare bari yow kay am nga ci occasion njàng loo xam ne sa baay ak sa maam amuñu ko woon waaye jàngal te bul jàngantu te jàngal ngir yàlla démb laay la ma kenn ci xale yi di woon wax joo xam ne man dama tiitloo nee na bu njëkk ba dañ daan jànge ca jàkka ja léegi ñu bàyyi ko fi di jànge ci jàngu yi ci école yi barkab jàng jeex ndax jàngatuñ ci jàkk nee na école yi ñuy jànge moo xam école franco arabe la moo xam waxuma école français yi école franco arabe la wala école arabe ñay jàng toog ci kaw ay banc toroxlu ak weeflu daal di jeex la ñu xamoon mooy jàng toog ci suuf waaye gi jàng toog ci kaw ay banc nee na ñi ngay jàngal seen toroxlu jeex na mu tekki ne ñuy dugal ci njàng mi ay diplôme certificat d'études brevet licence sellalum njàng ak jàng ko ngir yàlla daal di jeex waaye njàng moo xam ne barke amu ca tawaadu ak mokk akub yar amu ca faf yàlla taxatu koo jóg moomu njàng lu cee njëriñ amul njëriñ moomu njàng nag koo xam ne ki yow daanaka moomu njàng dong nga jàng sunu mag ñu baax ñii nag nga xam ne ñoom mu ngoog la ma ca xam la mu saf ka ko macca ko xam dama dund ak kenn ci ñoom te billahi alladi la ilaha illa huwa benn xadis yonent bi bu wér moo ma gënal Sëñ Ture gënal ma baayam gënal ma sama sëriñ ma Haj Malik Si gënal ma sëriñam ba si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye dama dund ak kenn ci mag ñi mu yar ma xam ci moom loo xam ne suñ ko xaajee junniy xaaj man de su ma amoon benn ba jël ñoo ñee nag yow nga dem di leen gancat ñu ëpp la ak ragal yàlla ëpp la ak jublu ci yàlla ëpp la lu ñu sonn ci diine ji ëpp la lu ñu liggéeyal yàlla ëpp la lu ñu rukoo ak sujjóot seenu xol la mu rët ci yàlla sab xol rëtul genn wàll ga waay boo gisee ne dañoo juum te loolu wóor na la te wóor na la bu leen toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ne la wóor nag te bu mu doon aw déggin aku déggin ne la wóor bu la wóoree rek dabal topp yonent bi kenn topp lu wula sëriñ yàlla niwul fenn dañ topp ab sëriñ ba tax nga jàdd ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ topp yàlla te topp yonent bi te topp sëriñ bu ñuy topp loo yonent bi loolu la ñu yàlla sant yaa ayyuha alladina amanu atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum topp leen yàlla te topp yonent bi te topp kilifa yi nga xam ne
mu ngoog ñooy topp lu yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu fekkee ne bii mbir mi noonu la demee jàng woo xam ne barka ba yàlla xam yar ba yàlla xam mu ngoog barka ba dañ ne ndax jàng woo ko ci jàkka yaa ko jàng ci école ba ne tolong ci kaw bang tawaatu gaag yar ba nekkatu fa ndax bang ba sellal ngir yàlla tax lay wut xam-xam nekkatu fa ndaxte jàngoo ngir yàlla da nga doon jàng ngir ab diplôme ndax nga am foo mën a liggéeyee nga fekk nag koo xam ne kii léppam yàlla la waay bu fekkee da ngaa xam jàdd gu mu jàdd xadis gu la wér damal toppi xadis bi bu wéree waaye moom respecté ko te warmaal ko loolu rek laa bëgg a wax te loolu sunu yeneti mbokk ci biir réew mi ak bitim réew nañ ci bàyyi xel bu baax sunu mag ñii nañ leen respecté te warmaal leen te xam ne ñoonu jàngal waaw kudul juum amul yàlla rek kudul juum loolu tekkiwul ne mag ñi dañuy juum déet waxuma loolu atte taxumaa jóg man su ma xasee bay wax ci diine ji du ma wax pour kii wala kee te du ma dugg ci xuloo bi du ma ci dugg dama bëgg mën a wax ak jullit ñi ñëpp moo tax du ma dugg ci xuloo bi du ma jéem a atte man ngaa tudd koo xam ne kii sama kilifa sama sëriña mbaa sax ku dem lee sama maama wax ci moom lu ma naqari waaye doo ko xam ci man dama koy muñ ngir yàlla ndax bañ a dugg ci xuloo bi ndax ma mën a wax ak jullit ñi ñëpp te yàlla tax su ma waxee nag ku dégg yaa xam ku déggul yaa xam man wax rek ma war waaye ala kulli xaal respecté suñu mag ñi te warmaal leen te boole ko topp li yàlla wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy li war am na mbir moo xam ni te war nañ cee bàyyi xel loola mooy lan هي المسائل الاجتهادية القابلة للخلاف فاللجاج في مثل قوله تعالى mbir mi nga xam ne war nañ cee bàyyi xel li ma wax léegi rek mooy mbir yi nga ay masala yoo xam ne dafa nangu maanaam masala yi nga xam ne wuute da caa mën a am dafa am ay masala ci diine ji yoo xam ne wuute da cee mën a am bu baax te da ciy am it ndax loolu moo jur ngër yi wax naa ko fi léegi ngërum imam Malik ngërum imam Ahmad ngërum imam Shafii ngërum imam Hanafi mu ngoog Abu Hanifa Ahmad ibnu Hanbal imam Shafii imam Malik kenn ku nekk ko ngërëm te des na yeneen i ngër wante ngër yooyu bokk na ci li tax du lool rek waaye bokk na ci li tax yenn saa yi wuute nu ñu dégg ay ahadis du lool rek a tax waaye bokk na ci waaye taxul ñu tamante ndëmb taxul ñu bañante imam Shafii da daa wax ne li ma gëstu ijtihaad ko ba jàpp ne nii la pour man dëgg la waaye nangu naa ne njuumte mën na cee am ki nga xam ne kii la mu gis man daa bokkut ak li ma gis bokkul lu ñu gis la mu gis man gisuma ko te ànduma ak moom damaa jàpp ne la mu gis du noonu waaye maa ngi bàyyi xel ne mën naa nekk dëgg sawaabi ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab loolu mooy maandute mooy honnêteté masala yi nga xam ne wuute mën na cee am ñu nangu wuute gi te àndante ci ngir yàlla lu demee ne maa aataakum rasulu sallallahu alayhi wa sallam fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu ci ala sabil misaal rek bu leen wax mooy lu leen yonent bi jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen sama borom yàlla nee na lu leen yonent bi jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen waaw loolu ay boobu dafa ëmb ñetti xeeti yëf dafa ëmb loo xam ne yonent bi moo nu ko jox sallallahu alayhi wa sallam muy ay pas-pas di ay jaamu yàlla di ay jëfin ak i waxin loolu dañ ko war a téye bu dëgër ñaareel bi mooy loo xam ne yonent bi da koo tere ni ki fen ni ki bokkaale ni ki jëw ba mu jeex loolu dañ ko war a moytu bu baax waaye am na ci diggante bi yoo xam ne yonent bi tudd ko ba di ko santaane ka tere tudd ko bil marra yooyu mën naa nekk ay masala yoo xam ne dañ cay ijtihaad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ni suñu borom yàlla santaane na ay santaane jëf leen ko te bu leen ko sàggane tere na ay tere moytu leen ko te bu leen ko jege am na ay mbir yoo xam ne da koo bàyyi noonu bu caa gën da koo fàtte waaye di leen ñeewante bu leen ñëw di ma ko laaj ay di ci wàcc wala xadis bu nekk seen coono masail yooyu dañ koy gëstu suñu borom yàlla da koo bàyyeeku ulama yi ñu gëstu ko kon ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu tudd na ñaari mbir lëm bu ñetteel mbir mi nu yonent bi jox sallallahu alayhi wa sallam nu war koo jël ak mi munu tere nu war koo ba ak mi nga xam ne neewu ko duut baaraam tere ko
tayit ñëw ko dut baaraam santaane ko ñu war cee ijtihaad suñ ijtihaadee te bokk ca xalaat baax na buñ ci bokkul xalaat kenn ku nekk jàpp la mu jàpp ndegam ijtihaad la bu tege ci kaw xam-xam te respecté ijtihaadu ka ca des bu ko defee nga bañ a imposer sa gisin ne nit ñëpp nañu jaar fii lii ma gis waaw waxuma laa nag nga dem ba àgg ci lii ma gis moom ku ci àndul rek moom daa deew xamoo dara wala bi yéefar nga loolu ëpp na bu fekkee ne bi nag mbir mi doxeetul noonu mbir masala boo xam ne masala ijtihaadi la te ay masala ijtihaadi dafa bari ci diine ji lool doxeetul noonu xanaa daal dañ koy def waru buus ku àndul ak man dag maa kontar loolu mooy lan man lam ya'taniq ra'yi fa huwa jaahil koo xam ne kii borom xam-xam boo xam ne daal moom dafa jàpp ne li mu ijtihaad ba wax ko ni mu dégge xadis bi ak ni mu dégge aaya bi daal ku ko déggewul noonu amoo xam-xam wala da ngaa sànku wala sax ab yéefar nga faf loolu dëgg-dëgg aaju la seetaan loolu dëgg-dëgg aaju la seetaan mbokki jullit yi loolu nag ay nasaaix la rek mooy jox sama bopp di ko jox mbokki jullit ñi ndax loolu buñ ko respecté dana gën a yombal bennoog jullit ñi dana gën a yombal nun nu ànd te yal na yàlla dimbali si bennoo gi waaye nag li nga xam ne mooy problème bi dëgg te jaaxal ma te tiitloo ma mooy nag lii may bëgg a wax loola mooy lan أن الكثير ممن نسميهم اليوم مشايخ أو قادة في الطرق الصوفية ولا أعمم أبدا فمن عمم الحكم أخطأ لا شك ولكن أقول الكثير من مشايخ الصوفية اليوم اتبعهم كثير من المسلمين لا يستمعون إلا إليهم وبعض هؤلاء القادة وهؤلاء المشايخ لا يقودون هذه الأتباع على المنهج الديني أو يخطئون في الكثير من المسائل الدينية لما تيدلو دق تراغال لوما تدانا كجرالون نما ووا سنغال جيب ndegam dañu ma wuy si góor ak jigéen tantal leen fenn ñun ñëpp ñu daje fa ma warlu leen añ ak reer ñun ñëpp ma waxtaan teeg ñëpp ndax tiitloo na ma ndax danger la indi ci diine ji ak ci nun la ma tiitloo mooy lan moo di ay nit ñu ñuy tudde ay sëriñ ay kilifay diine yoo xam ne dañoo am ay taalibe yu leen topp te taalibe yooyee duñu déglu ñu dul seen njiit yooyee te njiit yi nag teete wuñ leen ci yoon wi yàlla bëgg ko ci teete nit te njiite it dañuy juum lu bare bari ci li ñuy wax seen taalibe yooyee ci wàllu diine loolu mu tiitloo na ma lool وهناك أمر آخر يجب ملاحظته وهو أن بعض أفراد الجيل الأخير من بعض أحفاد مشايخ الطرق الصوفية يتهافتون على الدنيا am na meneen mbir moo xam ne moom it mbir mu bees la mu xew mbir mu bees la mu xew laay wax te lii ma wax nag jubluwuma sëriñ sépp déedéet ku généraliser da nga juum ni mu amee ay sëriñ yoo xam ne mbooloo ma leen topp dañoo ànd da leen a jiit dañ leen a teetawul ci yoonu yàlla rëdd ni la amee ay sëriñ yu baax yu sell yu jub yoo xam ne mën na maa tudd seen i tur te ñu ngi ci lu baax guddeeg bëccëg subaak ngoon ñooñee taxuñu may wax waaye ñi tax may wax ay sëriñ la ñu tudde seen bopp ay nit gëm leen topp leen te duñ leen won fa yàlla bëgg ko fa jaar duñ leen fa jaarloo te it yenn saa yi yenn masala yi sax dañ ciy juum ci wàllu diine ndax seen xam-xam foofa la toll li leen lu bees li nag mooy sunu génération yu bees yii du ñëpp de waaye am na ci sëti sëriñ yi ay benn yoo xam ne ñoom it dañuy wut ay taaliba léegi moo jaa wutu taalibe loo koy doyee waaye dañuy wut ay taalibe te fekk addunaa leen tax a jóg xol ya addunaa ca fees tel koo xam ne kii baayam sëriñ la baayu baayam sëriñ la maami baayam sëriñ la mu ne man tam kon ab sëriñ laa war a doon ñu ne ahaaw mu bëgg ay taalibe lool am na ay mbooloo yu koy dikkal waaye mbooloo yooyee teewul xolam ba moom mii seenub sëriñ ak bëgg adduna gu metti da caa ne loolu daa am ci nun sët yi dafa am ci nun sëti sëriñ si bëgg adduna gu metti adduna rek tax noo jóg ñu cee fara ñu cee xëy di ca gont wala yaquduunahum ila allahi tabaraka mbooloo yooyee taalibe yooyu ñi wut ak leen dajale duñu leen teete mukk ci yoonu yàlla wala yasiruna
معهم على مناهج الطرق الصوفية التي teetewuñ leen ci sharia te itam teeteetuñu leen ci yoon yi nga xam ne ca la seen maam ya doon jaar ci wàllu tasawuf ba nga xam ne ci la seeni maam jaaroon ñoom génération yu mujjee da cee am ay benn yoo xam ne ñu ngay wuti taalibe te taalibe ya teetewuñ leen ci sharia teetewuñ leen ci yooni tasawuf yi seen maam jaaroon لأنهم بكل بساطة لا يعلمون ndaxte rek dañ koo xamuñu ko tout simplement xamuñu sharia jànguñu ko xamuñu tasawuf jànguñu ko te teewul am nañu ay taalibe وإذا استمعت إليهم وهم أمام الأشياء suñu nekkee ci seen biiri taalibe di leen waxtaanal ngay déglu mbir mi day mujj nuru ne da xanaa ndaje mi moom ndajem ngénte la wala céet la ñuy wax boog bu dul loolu day doon loo xam ne daal xanaa duufal seen martabay maam duufal seen martabay sëriñ pour bëgg seen taalibe yi gën a fonk mbooloo mooma ak gën a jafandu ci ñoom day mel na loolu moo leen di tax a jóg loolu kese ngay jàngat ci seen i waxtaan bu ñuy waxtaan ak seen i taalibe ci xutba wala ci conférence ba ci leneen loolu tam dafa tàmbali di am ci yenn sëti wali yu ak yenn sëti sëriñ بكل بساطة لأن الشيخ المتكلم لا يعرف غير هذا ndaxte dëgg sëriñ bi dafa xamul leneen lu mu wax taalibe yi sëriñ bu ko ne waxtaanal ci tasawuf dëgg xamu ko bu leen bëggoon a waxtaanal ci sharia dëgg xamu ko والأتباع لا يعرفون te sëriñ si li gën a métti mooy sëriñ bi xamul sharia xamul tasawuf te taalibe yi xamuñu ne sëriñ bi xamul sharia xamul tasawuf loolu tam da métti na وصدقوني أيها المسلمون إن هنالك في البلاد أحوالا هي أخطر وأكثر te itam na ngeen gëm ni lii ma wax ni métti na waaye li muy métti am na ci réew mi lu ko yées ak ñu ko yées loola mooy lan إنهم أولئك الأتباع الذين يتبعون أشخاصا يسمونهم مشايخ والشيخ والأتباع جميعا يعلمون أن الشيخ لا يعلم عن الدين إلا اسمه ولا عن المصحف حتى رسمه loolu mooy mbooloo yi nga xam ne dañoo am ay njiit ci diine tudde leen ay sëriñ te ñoom mbooloo yi xam nañ ne sëriñ bii day xamul ci diine dara sëriñ bi itam xam na ne xamul ci diine dara ba dara mbooloo jeex sëriñ boobee boo ko ne woon taril ma sabbi xisma banaasi mënu koo tari boo ko ne boog firil ma saaru sabbi xisma wax ma lu ko taxoon a wàcc fu mu wàcc xamu ko taalibe itam xam nañ ne sëriñ bi dara la xamul ci diine sëriñ bi xam na ne xamul dara ci diine waaye teewul mbooloo maa ngi ànd ak moom topp ko فيختلط الذكور والإناث da ngay gis tam góor ñi jigéen ñi jaxasoo ci biir mbooloo mu ci kanamu sëriñ bi mu ne cell lu ca wax dara aayalu ko وهو يقول لهم الأباطيل ba noppi nag mu topp ci moom sëriñ boobee topp ci mbooloo moom it di leen wax ay wax caaxaan yoo xam ne du waxi dara te du mujj fenn te teguwul fenn ويعدهم di leen dig àjjana di leen dig adduna di leen xemmem loo di naan seen yóor di leen nax yoo xam ne du mujj fenn ولقد استولى علي الأسف والحزن am na benn bis boo xam ne man ci YouTube bi dama dégg loo xam ne keroog moom sama xol bi dafa jeex takk ma booleeg ree jàpp ma dama doon bëgg a jooy di bëgg a ree waaye yëf yi daa reelu te dafa métti xol loola mooy lan dama dégg waaje muy wax ak mbooloo ma nee na leen waa tariixa sàngam dañuy dem aljanna moo jaalu mu ci xam nuñ mën a xamee kuy dem aljanna léegi waa tariixa sàngam dañuy dem aljanna waa tariixa sàngam tam dañuy dem aljanna waa tariixa sàngam tam dañuy dem aljanna nun nag sunu waa tariixa du ñu dem aljanna aljanna leen di fekk si ñu dugg fu ñu bëggee bu ñu bañee maa ko dégg sama nopp bii sama xol bi jeex takk ba pare wax ji réew la boole ci xam ngeen ne lii foye diine ji la te itam foye ñi ngay waxal la te itam nawloo woo leen tegoo leen sax ay nit هذا هو تصوفهم lii mooy seen tasawuf xam ngeen ne lii du tasawuf mukk أما من هم أسوأ من هؤلاء جميعا وشر منهم جميعا فهم يقولون أقاويل لا يكاد لسان amma ñii ma wax muy mbooloom ñaareel mii ba tey am na ci réew mi ñu leen yées fuuf ñooñu ay nit lañu ñoo xam ne dañuy tudd sa borom yàlla mu màgg mi di askan ci moom ay wax yoo xam ne daal man xaw naa koo ragal nettali sax ndax njaaxume gu mu njaaxume فأنا الذي سمعت بأذني هاتين قول قائل منهم إن الله maa dégg sama nopp bii ci YouTube bi
waaja muy wax ak ay mbooloom del nee na leen yàlla de du nangam yàlla de du nangam di tudd ay tariqa yàlla de du nangam di tudd ay tariqa ba mu jeex mu ne leen yàlla nangam la bi maanaa ca mbooloom moom mais mu bokk yàlla kenn ko bokk ci mbooloo ma la subhanallah maa ko dégg kenn nettaliwu ma ko fii la réew mi toll réew mi di ko tee takk ba léegi man xaw ma ko lu dul yërmande yàlla ak baaxam yal na yàlla jéggal asamaan saa ngi bëgg a xar suuf saa ngi bëgg a toj ndax njaaxu mi ñuy wax ci Sénégal gii te islam amul kenn ku ko jooyal amul kenn ku ko waxal loolu lépp ñi koy wax mooy ñiy woote tasawuf te bokkuñ ci suuf yi du ñaay mu tasawuf yi wa minhum man hum aswa'u min kulli haa'ulaa'i bi kathiirin wa sharrun minhum bi kathiir innahum